فداكو لسافركو الله يا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول ñoo ngi sant sunu borom bu baax di ziar mbokku jullit yëpp waaye ziar boobee ñu ci jiital sunu sang Maulana Cheikh Souleymane di ñaan sunu borom guddal fanam lool wéral ay cëram waaye mu defal ko njabootu zaahiram defal ko njabootu baatinam ci barke Cheikh Moussa Cissé mii nga xam ne moom mooy sëriñam di la ziar bu baax a baax Baye Modou yow nga nekk suñu sëriñ nekk suñu péete nekk suñu lépp suñu soppee suñu lépp ñu ngi lay ziar. ziar day mooy ziyaada rek ziar moom ku ko def rek da ngay daal di yokku te ba waaw waaw Baye Modou ziar de mooy ziyaada rek ziar mooy yokku te ku la taxatal sa bopp lu mu amati rek yaa ko moom tey ci occasion bi nga xam ne sang Cheikh Souleymane Niane dafa woote sang ñaan ñëw wuy su ko ñun ziar de mooy ziyaada rek ziar mooy yokku te ku la taxatal sa bopp lu mu amati rek yaa ko moom tey ci occasion bi nga xam ne sang Cheikh Souleymane Niane dafa woote sang ñaan ñëw wuy su ko ñun ñu nekk ay taalibeem ñun tamit ñu ñëw dooleel si suñu sëriñ wuy si suñu sëriñ ndax moom Cheikh Moussa moo ko woo mais moom moo ñu woo kon ñun Cheikh Souleymane Niane la ñëw ziar si pour yokku waaye tamit pour fedd la kóllëre goo xam ne dafa lalu ci lim ñu defal mooy tinkiñu ci àdduna waaye tinkiñu ci alaaxira mooy xamal nu suñu bopp waaye yemu ci waaye jox ñu ndigal ñu mën cee dimbale ay nit loolu di jëf ju rëy joo xam ne ku la ko defal wax dëgg fi yàlla suba ngoon bu dégg bëccëg da nga ko amel ziar mooy li sëñ Tuubaa waxoon rek ku la taxatal sa bopp moom loo amat rek moom moo ko moom ziara daal Baye Modou mooy ziyaada rek ziara daal mooy yokku rek waaw ndokk nag bi mu nekkee ci yàlla ñu sant suñu borom bu baax bi ñu suñu borom booleeg Cheikh Souleymane Niane jërëjëf Baye Modou suñu sëriñ suñu xarit suñu péet suñu lépp waaw loolu lay bi yomb ndax sunu borom moo ko waxal boppam xam nga bu ne xuwal awalu wal aaxir wal zaahir wal baatinu wa ala bi kulli shay'in qadir loolu moom rek loolu lu leer la man maa njëkk maa mujj maa feeñ maa nëbb te mooy def lépp mën nañ ci dolli sax moo xam lépp moo nekk fépp bi mu nee maa feeñ rek mooy moo feeñ ci ñi koy gis waaye xëy na bu nëbboo tamit dafa nëbb ci ñi nga xam ne duñ ko gis beneen bi Baye Modou moom dafa wax ne xam leen ma njëkk doog maa jaamu su ngeen ma xamulee ana nan ngeen may jaamoo te nit day Cheikh Babacar Seck buñ dee déglu ay kasetam doon na ko wax nee na nit mën na gis lu bari loo xam ne xamul lu mu doon nit mën nay xool ay mbir yu bari ak ay gëtti nopp boppam di ko xool lool te xamul lan la doon loolu nee na bari na wante nag xam loo xam ne gisuloo ko moom xam googu moom mënta wér kon bu yàlla ne xam leen ma doog maa jaamu kenn mënta xam yàlla te fekk yow gisuloo ko bu boobaa xam boobu du daal di wér waaw kon gis yàlla moom mooy tawfeex gi nga xam ne moom la sunu borom defal ñi nga xam ne moom la tànn jégale leen ko sa boppam waaw ndax ku gisul sunu borom doo denc ci bokkaale bu boobaa yaa ngi bëgg a gis leneen yaa ngi bëgg a teewal leneen loo xam ne nekku fi ndax li fi nekk moom mi ko fi nekkal moom moo fi nekk ndax dafa wax ne maa indikum yanfadu wa maa indallaahil baaqi li ci yéen day jeex ci li ci man dafay des kon boo demee bay yëg nag li ci moom ci yow nga xam ne loolu rek ngay gis moom ngay dégg moom ngay daj moom ngay wax moom ngay doxe moom ngay kii bu boobaa lépp moom lay doon lépp moom lay doon moo tax gis yàlla moom xëy na nit ñi dañ koo def lu rëy rek ñenn ñi nga xam ne xëy na dañ leen a tijjuwul ci suñu borom ñenn ñi sax dañuy dugal seen bopp Baye Modou parce que boo leen waxee gis yàlla mu ne waaye yàlla nu mu toll kenn mënu koo gis xam nga ki ne yàlla nu mu toll kenn mënu koo gis moom dafa gis yàlla ba xam nu mu toll bay wax loolu xam nga kooku mi ngi dugal boppam waaw mais ndeem xamu rek bu nangu woon rek dañ koy daal di dimbali ndax yonent bi def ni man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu ku xam sa bopp rek daal di xam yàlla waaye ku gis sa bopp it daal di gis sa borom kon gis yàlla daal mooy mucc bi nga xam ne mooy tax doomu aadama bi dootul bokkaar yàlla ak dara te bàkkaar boo bilee rek
moom mooy bakkaar bi nga xam moom la yàlla dul jéggale waaye beneen boo def suñ borom boo jéggaloo mu jéggal la waaye yàlla moom bëggul ndenn moom waaw bëggul nga jaawale kook lenn bëggul nga yaakaar ne daraa nga feek moom moo nekkee ci ñun mooy waxee ci ñun mooy xoole ci ñun mooy déggee ci ñun mooy doxee ci ñun mooy defee lépp ci ñun waaw loolee nag moom la sëriñ war a def ci taalibe beneen bi Baye Modou sëriñ bi moom bu xamalee taalibe bi suñ borom wax dëgg fa yàlla taalibe bi moom bu gorewee war na xam ne ku la taxatal sa bopp loo amatu moo ko moom waaw ki la dimbali ba nga xam li nga doon ki la dimbali ba nga mu wóor na la yow mii kat mën ngaa fëgg sa dënn nga ne man ajana mooy sama kër wala dëkkaaleeg yàlla mooy suma kër kooku kat nag moom mënatoo koo fay àdduna gii rek bu la fi nit dimbali woon ba nga am paltu àdduna képp yaa ngi def siiw saa su ne yaa ngi koy fay yaa ngi koy sant laa bëgg wax parce que xakamtaa nag koo xam ne daf laa gindi ci sunu borom waaye yemu ci nag mu jox la ndigal ngay gindee kooku nag Baye Modou wax dëgg fa yàlla moo la moom kooku mag mooy sa borom li Sëñ Tuubaa waxoon ne moom naa leen moom gi leen sunu borom moom bu ma neexee ma bàyyi leen ngeen di jaamu mel ni ngeen di julli ba mel ni julli kaata yomal xiyaam ma ne sunu borom tabalal ñëpp safara yàlla tabal leen te du ma laaj lu tax nee na bu ma neexee tamit ma bàyyi leen ngeen di mooy ba mel ni kooba bu keroogee mën a yàlla tabalal ñëpp àjjana dana leen tabal te du tax mu laaj ma lu war a lool moom boobee la sang bi nga xam ne daf la àggale ci sunu borom daf laa xamal yàlla won la ko moom googu la lay moomaat ndax yëg gi nga yëg ni yow nekkub yàlla ci yow sëriñ bi moom moo tax lool kon kooku moo la dimbali gis nga daal Baye Modou ku la xamal yàlla mooy sa yàlla loolu mooy li wér ndax sunu borom fi mu toog lu toog bi mu neex wallazi xalaqa samaawaati wal ard wa maa baynahuma fi sittati ayaamin su ma istawal arsh loolu la wax su ma istawal arsh fi mu toog lu toog ci ndigal lay jëfee lu muy jëfee kon ndigal loolee nag daf cay bokk ki nga xam ne moom ngemm na ko fal na ko kookee bokk ci ñi nga xam ne dafay gindee jaam ñi sanga ñaan mii nag bokk ci ñooñee ak jàmbaaram ji nga xam moo waral woote bi di Cheikh Moussa Cissé sunu borom def mu guddal fanam lool mooy sanga ñaan wéral ay cëram bu baax a baax a baax jërëjëf. jërëjëf sang bi am na solo ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw Baye Modou di sant suñu borom bu baax di la sant nag ndax ku santu nit doo sant yàlla yow laay njëkk a sant ndax yaa ñëw tàllal ñu micro may ñu occasion ñu mën a waxtaan ci suñu borom génnee lu ne ci suñu xol ci mbégte jëm ci suñu sang waaye génnee lu ne ci ñun ci xalaat ak liyaar ci jëm ci lii nga xamante ni mooy suñu dund waaye ñoo ngi sant sang ñaan bu baax a baax cant yi daal xam nañ fu mu doore waaye fi mu yem daal xaw ma ko man daal li ma ko waxoon Gosaas laa koy waxaat fii sànq nag mi ngi ma koy waxaat nee na ma damaa sant yàlla nee na ma foo bëgg a dem ci àdduna rek di nga fa dem moo ma ko wax de te moom lu mu wax yàlla da koy def billaahi lazi laa ilaaha huwa nee na ma foo bëgg a dem daal da nga fa dem maa ko waxoon Gosaas sang bi li nga ma dese mooy nasaraan yee dama war a dem foofu Angleterre dem États-Unis fépp fu ñu làkkee anglais ma dem fa indil la taalibe nee na ma nag loolu bal bi tàkk kon nag Baye Modou sama ziyaara bii sant naa ci suñu borom bu baax a baax yàlla nañ bokk lépp nag waaw moom lu mu wax yàlla def maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di la ñaanal yow tamit nga xam ne suñu lépp nga suñu borom def la mag guddal sa fan lool wéral say cër nga ëpp ko ay may nag waaw nga ëpp sa nga ñaan ay may yàlla na ko suñu borom defal jërëjëf Baye Modou kontaan naa bu baax yàlla sàmm la yiir la boole ci milliardaire sa nga ñaani nag mu bañ a ànd ak nattu bañ a ànd ak jafe-jafe waaye mu ànd ak gudd fan ànd ak wér barke Cheikh Souleymane barke doole baat la jërëjëf Baye Modou ñasa daara je mooy hôpital ruuye rubu fidako nga saafara ko ala ya Allah ñasa daara je mooy hôpital ruuye rubu fidako nga saafara